di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi tàmbalee sunu nuyoo ci sëñ way jur wi di sëriñ Xaadim Lo di way juru sëriñ Mahmoudan di ko ñaanal yàlla sunu boroom dolli ko fee yàggal te wéral ko ba li mu yéene lépp liggéeyal ko sëriñ Touba mu defe ko ni mu ko bëggee di nuyu sëriñ Cheikh moom mu feggool jaare ci moom nuyoo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yépp di ñaanal sëriñ Amdi Modou mel ne mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba mu eggale naal yi nuyu sëriñ Mahmoudan Lo di ko ziyaare ci bis bi di ko ci ndokkeel ñaan yàlla sunu boroom dajale ko ca ngërëmul sëriñ bi te gën ko ca dëgëral di nuyu suñu wëllëre yu suñu bokk yu baax yi ñu feggool di njabootu Cheikhul Khadim sëriñ Bakki Diop moom sëriñ Bayla moom sëriñ Bakki Diop Kalsaan moom Cheikh Ibrahima Diop almashal noo ngi lay nuyu bu baax di la joxi sa wàccuwaay di nuyu sëriñ Cheikh Ndiaye moom it muy suñu wëllëre di suñu xarit ak sëriñ Cheikh mi mu feggool noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di sant yàlla mi ñu defal tawféex ba ñu fekke ci bis bii nga xam ne bisub sëriñ Touba la di yëkkati kaddu yoo xam ne xam naa li ma doon wax ci ay sant sëñ Moussa Gueye mi laa wax mu wax santal bu sëriñ Mahmoudan waaye sëñ Mahmoudan noonu it kaddu yi ñuy yëkkati dañu koy jëme rek as lëf ci fàttali sëriñ bi nafaraat ci as lëf rek ngir mu mën a nekk sunu musaahama suñu participation ci bis bi ànd kook yow sunu diggante moom defe naa leer na ñépp ma tëddul sax waxtaane am na ci loolu dinaa ko leeralal sama bopp ci sa jikko ju ma seetlu te xam ko loolu tax na nu bàyyi ko ci béréb bu sori te jëmaat ci béréb bu sori waaye Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne na ngay fonk kii ñëw fi yow ngir ki lay teggi Cheikh Mamadou Moustapha yi waxoon ne nit bu la bëggee da koy sakkalu lay looloo tax xam nañ ñu xat-xat yi ñu nekk waaye yow jaral nga nu loolu lépp Sëriñ Tuubaa mi tax nu daje nag sëñ Mbacke Diop mii ma dendal sëñ Bayla Diop baaye mooy xalifam sëñ Mbacke Diop Kalsaan sëñ Mbacke Diop Kalsaan doomi Cheikh Ibrahima Diop almashari la Cheikh Ibrahima Diop almashari waxuma bari lu mu bind waaye bu yàggul rek dafa am ay borom yu xam-xam yu wax ne bi ñu gëstoo ki ëpp lu ñu tagg ci àdduna mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi jullit ñi dañu koy tagg ñoom ñépp mu ne waaye ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ëppaat ku ñu tagg mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu ne ndax loolu sax am na benn taalibeem bu tudd Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari way na ko lépp juróomi junniy way kon loolu tey moom mii rek maamam bokk na ci ndax loolu feeñ dafa am nag bayit du am solo mu wax ak Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari dafa wax ne te lan mooy rapport bi dox Cheikh Ibrahima Diop ak Serigne Touba Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari nekkuloon ab murit ab muqaddam la woon te li ma ciy net li moom mi bàyyi moom ma ko net te Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari moom defe naa bokk naa ci ñi ko bëgg sëñ Modou Muxtaar sama sëriñ moom ma waxoon ne ma mag ñi gërëm nañ la ci làmmiñu Ibrahima Diop al-Mash'ari lañ ko jaare ci Darul Manaan dajale fa ñëpp wax ma loolu na ma loolu laa la doon sante na la santal yàlla mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa gërëm nañ la te ci làmmiñu Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari lañ ko jaare loolu sëñ Muxtaar ma ko waxoon bu yàggee loolu moo tax la Cheikh Ibrahima la Cheikh Ahmadou Diop ko waxoon rek foofu lay nekk wala ubali bil baraya jami'in ida ghadibu wala in kunta radiya Cheikh Ahmadou Diop wax dana nit ñi moom buñ mereen faalewu ma leen bu sëñ Tuubaa gërëmee bu mag ñi gërëmee nag wax dëgg yàlla keneen ku desit fa tabarakallah moom bii maamam dafa nekkoon muqaddam
tabe lool nag tabe lool Cheikh Ibrahima Diop ko tabe lool tabe moom egg na ci sax lépp di maye mas nay waxe Cheikh Massamba sëñ Massamba na Cheikh Ibrahima Diop maa la gën a tabe Cheikh Ibrahima Diop nu ka man na ni nga ma moomee bu ma leen moomee woon maye naa la bu yàgg kon won na ko ak tab waaye dafa amee woon bor juróomi téeméer la amee woon booba sëñ Tuubaa ngi ci géej gi mu bind lettre boo xam ne àll yi at yónnu la ko tàmbalee te mooy dañoo waxoon dafa gas lettre bay sëñ bay laa daf maa wax ne booba sëñ baa ngi ci géej gi te Cheikh Ibrahima Diop boobu doonul murit mu bind ne benn téeméer bi dama bëgg Rasul lay fayal ma ko benn bi Seydina Abubakar benn bi Seydina Omar benn bi Seydina Ousmane benn bi Seydina Ali sëñ bay laa nee na ma garabu xël reen ba fil jëm penk fa la kepp lettre bi faxe ko ngir yonent bi fayal ko ak Ababakar ak Omar ak Ousmane ak Ali sëñ Tuubaa nekk ci géej gi bi sëñ bi jógee ci géej gi ba ñibbisi ba ñëw sannoo si Cheikh Ibrahima Diop na dem siyaare ji sëriñ Tuubaa ndax demoon na ci géej gi siyaare ku ñëw ndokkeel ba mu ñëwee nuyu sëriñ bi waxagut sëñ Tuubaa dara sëriñ bee ko jëkk a junj na ko borom lettre bi loolu suñu soxla say nett war na ko borom bataaxal daal di koy joxoñ kocc boo xam ne ñaari kocc na ko seetal ma Cheikh Ibrahima Diop tekki ko bii doon ñetti téeméer sëñ Tuubaa na ko ber ko mu ber juróomi téeméer yi mu ne ko beral téeméer mu ber téeméer sëñ bi ne ko téeméer bi jokki Muhammadu Rasulullahi moo la ko jox benn bi Seydina Abubakar benn bi Seydina Omar benn bi Seydina Ousmane benn bi Seydina Ali na ko benn téeméer bi nag maa la ko gërëme ndax yónnee nu yonent bi jaar ci man ñëw ci yow kon ku bind ab lettre faxe ko ci ak garabu xël sëñ Tuubaa ne ci géej gi ngay yónnee ci yonent bi sëñ Tuubaa ñibbisi tontu la loola te Cheikh Ibrahima Diop moom bokk na ci njëkk ak seex ginnaaw bi sëñ bi ñëwee ndax sannoo si la ko fekk sëñ bi seexal ko mu daal di wax nag ne moom Cheikh Ibrahima Diop cheykhun bihi xat bu niil naa kullu makrimati xatta bihi rabitat naa ahlu baghdada wa ahlu misra wa min fil ardi kullihimu akrim bihi min imaamil kashifin daa ci sëñ bii di Sëriñ Tuubaa lañ amee tedd nga joo xam ne ak kawe gog mujj nañ jiitu ñépp ba waa Baghdad di nu ñee waa misra di nu ñee wa faas di nu ñee wa saara yaxbitu nii man kaana maskanuhu fi batni Baghdad aw fi misra aw faas door a joxal bi sëñ Tuubaa nag na ko daray na sabqu ko kullal aalamina bila raybin siwa ahmaqin aw xaasidin aal sa jiitu yow Sëriñ Tuubaa ñett ko xam mooy ku dof ku iñaan ak ku al waaye ku xam dara ku ne xam na ne yaa jiit daal dina nag falaa taqis bihi ahad wa bëgge bihi rida samat takkun bihi la bila nafat ka sax bi taal mu'tamar Cheikh Ibrahima Diop ne na falaa taqis bul dendale Sëñ Tuubaa kenn da ngay wuti ci moom ngërëmul yàlla waaye bul ko dendale kenn ndax kooku kat baxru li man yabqi nada nuuru li taalibil huda laysu li jumlati ida amahu xayra man ama daan na yëmu ci ñun ñii ahlul madinati ma alul hijaazi bila nukuri ataw li suxya bi fay dëkkal jaari kama ataaka unaasu saami ma unaasu misa wa kullu baax dara bi dara ilmal bi annaka yaa samsul huda mataw waa Makka ngi ñëw waa Madina ngi ñëw waa Misra ngi ñëw ñépp a ngi ñëw jëm si ci yow Sëriñ Tuubaa ndax xam na ne yow yaay ngëneelu yàlla li saaroo ci kaw suuf Cheikh Ibrahima Diop almachan neen gaa yu baax yépp a baax ay sang lañ waaye sëñ bi da leen raw la anta qutbul awliya wa samsuhum wa hum minka amsalu nujumu daila fa lil kulli minhum rutbatun wa makanata aalat walakin fuxtahum bi masiya gaa yi baax nañ waaye yaa leen raw yow Sëriñ Tuubaa ndax àndaar yi natt yépp yaa leen ci raw liannaka asfaahum wa aksarum tuqa wa axfaahum turan bi masabi sunnati yaa leen gën a ragal yàlla yaa leen gën a sell yaa leen gën a topp sunna rasulullah wa aksarum ilman wa xilman wa xikma wajjurum turan bi kulli fadilati wataxul baaxan wajsalum nada wa aarufum billahi min duni mirya Cheikh Ibrahima Diop nee na ko yaa leen ëpp xam-xam yaa leen gën a lewet gën leen a guddub jéego gën leen a xam yàlla bilaa mirya te amul werante kon kooku ber na Sëriñ Tuubaa am na ku ñuy wax Cheikh Abdul Karim Touré Cheikh Abdul Karim Touré moom daa wax ne maa fil barriyati man jaayu maathiluhu ila kasuba lasi yawil ka abati nee na bu lay laaj ci dàq fen ci àdduna neel ki leen di wag Sëriñ Tuubaa nuroo amul ci àdduna koy dendale sëñ be kenn nee na ku dul ab fenkat boo xam ne alkaan ne nga lay xaar baat bi Cheikh Abdou Karim Touré mujj a wax mooy ndanga li aju Sëñ Tuubaa mutumam ram
te dégg li mu waxaat fii ne moom waxut moom ne fi naan yow dane la yow mi dendale sëñ Tuubaa ak sama sëriñ fa xul li cheikhika fal yelus bi cheikhia sa xabla la sa max sangirin daara sal jati yow mi dendale sëñ Tuubaa ak sa sëriñ demal wax sa sëriñ ñu ñëw jébbul balaa yomal xiyam kon sëriñ Tuubaa moom mooy sëñ Tuubaa dafa beru ci lépp kenn mës sa dégg ci àdduna ku mel ni moom li nga koy xamee nag mooy baax gi ne ci sëñ Tuubaa la kenn amu fi ne li sëñ Tuubaa am te man koo maye ku ko amoon doo ko maye li sëñ Tuubaa am te man koo maye ku ko amoon doo ko maye te ku xool fi jamono tollu xam loolu am nañu bu ñu ko amoon seen doom du ko mus seen rakk du ko mus seen nangam du ko mus waaye sëñ Tuubaa li mu am la sedd ñëpp te sëñ Tuubaa li mu am ci yàlla la jóge mu sedd ko ñëpp loolu nag tax na ba sëriñ bi ci boppam te kilifa gu baax gi doon wax fii léegi wax na ko sëriñ Moustapha bi doon wax léegi wax na ko la ko daan joxe mi ngi fi ku ko sàkkoo na nga ko doon sàkkoo am sëñ Tuubaa 1927 sëñ Tuubaa 2024 mii moo ëpp boo demee fecca Ndakaaru fekk fa musée boo xam ne ña ngi fay wecc ko fa te sëñ Tuubaa ay 40 millions ki 50 millions sëñ Tuubaa ca Pataar bind nëb kaamil di wër Kajoor ak Bawol ànd ak maam Cerno Seex Masamba Jóob Samb di ko bindal boppam di jaay te kenn jëndu te nub setu taarix yi Cheikh Lamine Jóob léegi nii war nañ fekk ko ci sëñ Tuubaa moomee yoroon bindoonub kaamil ànd ak Seex Masamba ak maam Cerno ngir ñetti dërëm la yu mu war a joxub naar Asan Sërif mu ko bindaloon ay téere atum yàlla sëñ bi ñetti dërëm jàppaliwut ci moom sëñ bi bindub kaamil di wër Kajoor ak Bawol boo demee ci nub setu taarix yi fekk ci loolu kenn jëndul téere ba noppi sëñ Tuubaa ñibbi si Pataar ñu di ko reetaan ba maam Cerno na ko bàyyil ma yalwaani fay borom tey ji daggati mbubbum Sëriñ Tuubaa ñuy koy jaayee ay millions fotob sëñ Tuubaa ñu koy jaayee nangam kon sëñ Tuubaa 1900 moom 2024 yi moo ëpp sëñ Tuubaa am tisbaar mu takkusaan ku gën a ëpp ndax 1918 jenn jumaa la fi bàyyi woon te Tuubaa ngi ci téeméeri jumaa ak juróom-benn fukk ak ñaar kon sëñ Tuubaa fekk eggagul damay wax ne fekk eggagul ci ay seex yu nekk ca Japon chinois nekk ca Corée du Nord ak Corée du Sud ay Moustapha Cararak yooyu yëpp di am des na ndax day gën a yaatu ci àdduna sëñ bi yemut limité wowul du fuy yem ci koñ baa muy yem ci mbedd baa muy yem ci kër barakati waasi'atun wa baaqiya baqaa mulku di hibati safiya te dafa am wax ju sëñ Tuubaa wax ci Nuuru Daarayni wax joo xam ne mat nay bàyyi xel maa salaami li yaquudu mufhima dawil xilaa nukra xaqan afhama bët bu set yàlla daf may wamatal luy wedam loo ñi may bañ ak di wetti kon nag nan ko wóolu rek te bàyyee ko suñu bopp te xam ne moom du encaissé kenn te du la yóbbu du ko def lim diggee nit mën na ko bu nu kenn yokkatloo sëñ biit du benn nopp kenn mënu faa yàqal kenn bu fekkoon ne benn nopp la demande yi fay dugg am nañu torox am ñu folli ko am ñu yàqu waaye li nga ko def la xam fi ne xam sëñ bi xamul kun ko présenté moom li nga ko def la xam nga léegi la nga jàpp ni ndax diwoo ma ko présenté sëñ bi nag xamul loolu sëñ moom yow ni nga ko def rek la xam moom d'accord ay présentation yow ni nga ko def rek la xam te loolu gis ngeen ko ci àdduna bi ni mu nekk loolu nag tax na ba jàpp gin ko war a jàpp bañ koo booleeg dara sëñ Cheikh mii maamam sëñ Daaru Asan Njaay Sëriñ Tuubaa dana ko woon Daaru Asan yow de am nga lu jafe loo xam ne ñu bari ñëw nañ àdduna te amuñu ko te yow am nga da ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la sa ñaari waajur gërëm na la alxuraan gërëm na la lislaam gërëm na la gërëm naa la moom Cheikh Daaru te sëñ Tuubaa nee na lu ko góor di jiitu te yàlla du doon lu muy jëf coobare suñu borom lay doon muy naafila téeméer raq te teewul mu naan sëñ Tuubaa mi zuril habib alladi yaqudu zairahu ila tariqi najaati wal karamati daaka al bakkiyu alladi baari faddalahu ala kasiri min hazul maziyat sëñ Daaru Asan Njaay nee na demal siyaare ji ko rek sang boobu nga xam ne ñu bari bari lamboo nañu gëneel waaye moo leen raw mu ne mooy koo xam ne moo kawee gën a jëm ñëpp kaw moom Cheikh Daaru Asan te it kuy naafila téeméer raq te bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi jógee gànnaar te jëm ci yéen te jaar ca dëkkam néegu jàkka ji muy jullee néegu boppam jàkka ji la def néegu sëñ bi dalal ko ci néeg bi muy jaamoo yàlla jël néeg bi muy dalloo jël fasu sëñ Tuubaa yeew ci waxuma la jëmmi sëñ bi waaye ngooñ mu sëñ Daaru daan jox sëñ Tuubaa sax di ko jox aw fasu sëñ Tuubaa di xontoo fas woowee ci boppam da koy ngooñ mi da koy yutal mbàjj
ngir nga xam rek ana sëñ Ahmadou Fa Jama Ñaŋ maam yi kii nee na neexmal imaamul muslimina maa nee na aka baax Cheikh Ahmadou Fa Jama mooy njiitul jullit ñi nga xam ne surtout maam Maaram egg na ci wax ja ba ne bu dutoon sëñ Tuubaa mooy gën ci sëti maam Maaram bi ko sëñ Tuubaa ne kaay jébbalu lu mu ko wax bi ko sëñ Tuubaa ne kaay jébbalu lu mu ko wax dana ko lu may dox di jébbalu ndax malaaka yi bu ñu deyaale maa ngi koy dégg mu ne ko déggub deyaale am na solo waaye fekkee jataay baa gën a wóor te jébbuloo koy may mu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa na ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la formalité effacé li ci yow ba mu jeex wala ma ñugal la mu ne ko tas ma takkaat ma sëñ bi dindi li ci Sëriñ Ahmadou Fa Jama moom ba mu jeex takk nga xam ne am na ay at fatiha ju sell mën na ko bañ a wax te bi sëñ bi noppee ci moom dane ku dul Ibrahima Fall kare yu bopp lañ nuroo mbërum yàlla mi la daan wooyee Sëriñ Tuubaa mbërum yàlla mi Sëriñ Ahmadou Fa Jama mbërum yàlla mi la daan wooyee Sëriñ Tuubaa foofu mag ñi nekk la ñuy xool ana sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa comme doon ak cër bu rëy bu mu am na lu mu laajoon te ba muy ñëw sëñ bi dane min ni salaamun ka yaaquutin awit durari bal faaqa duran wa yaquutu kal xamar ila lati saara abdallahi xaadimuhu sayxi malaasi xiyaasi man xadaa watami loolu sëñ bi ñooñu tëtane wuñu xam nañ li ñuy wax ak ki ñuy waxal waaye sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moo gëni taalibeem gëni doomam gëni bokkam ku lu sëñ bi ci sa ñooñ am na ku la raw ak ku la gën ku raw sëñ Tuubaa liwut ci mag ñi ko topp te ku lu sëñ Tuubaa am nga taalibe bu la raw am na taalibe bu la ëpp lépp waaye sëñ Tuubaa képp a raw ñoñam ba noppi gën leen lu waay bari bari alliwu lu waay jàng-jàng ay kàng ma ko toppoon al islaamu diinuhumu wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wa kullu sajjaadu sama ma wax loolu xanaa lu ma yambare moom fexe naa ba xam leen ci li mag ñi bind yi ci des nag dafa ma intéressé wul ñi doxoon naa ko ñii dañu nekk nangam lokk je suis bamba lokk loolu sëñ Tuubaa awma ci ay dijjanteeg yooyu amul problème ki mënumaa doon mécanicien doon tôlier doon tailleur doon peintre kat bëgg a boole dawal avion ak bëgg a boole yor def vulgarisateur lenn laa man na ku ne jàpp ci dara bu ma nekkee ci sëñ bi di ko waxtaane ko man leneen jëlal keneen jël parce que kenn mënta jël lépp kenn mënta nekk fépp waaye sëñ Tuubaa doy na sëkk sëñ Modou Kara day wax baat bu am solo Bàmba day na nàng-nàng sëñ Tuubaa rek a jar nàng-nàng ku dul sëñ bi woon nàng-nàng ba teer dañ ko rëcc kon nag Sëriñ Tuubaa xaside yi jumaa ji màggal mag ñi sëñ Tuubaa leen moom fi ne sëñ Mbàkke Jóob mii ak sëñ Cheikh Ndiaye mii kii sëñ Daaru Asan Ndiaye di maamam kii di Cheikh Ibrahima Jóob di maamam kenn ku ma ci mën a tee wax Cheikh Ibrahima Jóob la sëñ Daaru Asan Ndiaye amut maanaam nañ def ba mënuñoo tee ma jàng wakkaana xaqan nga xam ne ku la mën a tee jàng te wakkaana xaqan amut ku la mën a tee jàng te amut ku ma mën a tee tudd sëñ Mbàkke Cheikh Ibrahima Jóob amut ku ma mën a tee tudd sëñ Daaru Asan Ndiaye amut ku ma mën a tudd sëñ Balla Fali amut tudd dëgg ndax defaru sëñ Tuubaa la benn paa bi wëndeelu ci mbedd rek sama yoon daa ne ci yow ku sëñ Tuubaa gërëmul lu ma lay tudde amul lu ne ci yow moo tax loolu moom fi ne bu dee sëñ Mbàkke mi sëñ Mbàkke surtout sëñ Ibrahima Diop mën naa am ci bokk nanga waaye defaru sëñ Tuubaa moom ñëpp ko bokk bu fekkee ne saxaaba yi ñooy bàyyi mag ñi ci lislaam noonu mag ñi suñ bàyyi ci yoonu sëñ Tuubaa dañ leen di bëgg di leen tudd di leen dund kenn mënu ci dara li may daane la mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gis nga gore moom gore ab gox la ca Ndakaaru waaye jëmm ju ko def moom Cheikh Ibrahima Fall li tax ma wax loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall fi ne bu ñu demoon ba yowmal xiyaam sëñ Tuubaa yéex a génn nga xam ne situation bi dafa xaw a critique tuuti ñii dañuy làqatu ci keroog julli ñii làqatu ci keroog woor ñii keroog natt asaka maanaam arkaan yi imaan yeeg islaam yi la gaa yi di tataf
Cheikh Ibrahima Fall dong nga naan ci pénc bi cunn di xaar daam kon ku ne am na leneen looy sukkandikoo moom ba ma joxee lim joxe day dëgg te loolu ni nga koy xamee mooy dafa waxoon ne gémmiñ gu yàlla xar laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yee tax tudd loolu moo tax daana waaye man Fall bu ma ko waxutoon du ma wàññi dara ndax man sama gémmiñ ba ko yàllay xar sëñ Bamba liggéey ba noppi na ak fooy xëy ëllëg fu may xëy ëllëg sëñ Tuubaa waxoon ne déet ma sa génne ci làmmiñam moom Cheikh Ibrahima Fall tabbi sama nopp déet ma sa génne ci làmmiñam tabbi sama nopp Sëriñ Tuubaa it moo waxoon ne ko juuyoog moom safaanum àjjana ñeena la gis nga xasida café Cheikh Ibrahima Fall ku ko dul dund da ngay soof fi ne moom loo baax baax ak ku la jur boo dul jàng xasida am na leer bopp du ñëw fi ne am na contact bopp dara mënu koo taal lu dul xasida am na branchement bopp kenn mënu koo taal ku du Cheikh Ibrahima Fall te ku am sa mot de passe ku nekk ku xam sa mot de passe dugg sa moni Cheikh Ibrahima Fall nag mooy code bi mot de passe boo xamul doo mus daam doo ko xam da ngay ne ci Bamba ji këlëng-këlëng naa mën naa nekk ak mënut na nekk ak xalaat naa ko nangam faw nga Cheikh Ibrahima loolu mooy li nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall sëtam bu baax ba yàlla na ko yàlla doon lii rek Serigne Mbacké Fall moom suñu Moussa Fall da koy kañ di ko kañ ba yàgg mu ne ko id qaala rabbuk aslim xumta murtaxila bilal xadi ilal xadim bila kibrin wala nazar yàlla sa borom moo la wax demal jébbalu ci Serigne Touba xaddamtahu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lan yulaamu fi saxar yaa liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla ku lay roy yow Cheikh Ibrahima Fall du dem sawar na ko garaatub amoo moroom nag yaa ko ràngoo wuqiita asmaa wi saamin baata yunshiduhu ahlul hidaayati fi sama wi sixar ñu dàq woor dàq julli ñoo la wax ne amoo moroom moo tax sëñ Modou Lamine Gueye mu baax ma sëñ Modou Lamine Gueye da daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall kenn daa xamul fa ko Sëñ Tuubaa làq waaye niwul ci caaxaan sëñ Modou Lamine Gueye loolu la daan wax jërëjëf Fall sëñ Modou Lamine Gueye da daan wax ne Sëñ Tuubaa kenn daa xamul fa mu làq Cheikh Ibrahima Fall waaye niwul ci caaxaan Cheikh Ibrahima Fall ne bu ëllëgee yowmal xiyaamatu akbar ñëpp teew li suñ borom naan ku seen sa ndaw daw ku seen sa baay daw bis bi nga xam ne ñëppay daw Cheikh Ibrahima Fall nee na booba ku ne ma yow a ma ne man a Cheikh Ibra te jikko joojoog melokaan woowu mooy doxin yuy wéy ba léegi Baay Faal melo la jëf la joo xam ne ku bëgg a dund Sëñ Tuubaa sax ngir mu neex da nga Baay Faal xam nga iñaan rëy bëgg alal bëgg daraja tayeel bëgg ku la wekk ak ku la fonk ak ku la kopp-koppal yooyu yëpp Baay Faal dañ koo teg ne benn bët lañu la xool Sëñ Tuubaa ñoom bërëg mook toog ci piliyaana yam ci ñoom dox ak war jak privé yam ci ñoom sori sagar ak yor jasi neera yam ci ñoom néegub ñax ak i terrasse yam ci ñoom ñoom daal lenn la ñuy wër te mënuñu ko ñàkk te ku dox seen diggante ñu dammate la muy ngërëmul sëñ bi te gis nga sëñ am di Moodu Mbenn mii dafa am lu mu leeral biñ fi wax ndigal amatut ku ney wax sëñ Muntaxa na ko mbedd yi leer garab yi waroon corniche bi moom ku laaj ndigal am na wala ndigal am xam nañ ko ñoom xam nañ luy ndigal ñoom nii nu fakke corniche bi ku sëñ Muntaxa joxe woon ndigal ci ñoom ne la ñëw sa kër da nga xam ne lépp dëgg la Baay Faal yi ñoo di gor kon nag sëñ Mahmoudan sëñ Moustapha Guèye mii dama ko yóbbante woon ci yow ay cant sëñ Xaadim maa ngi lay seeral ci sa doom ju baax ji di sama xarit nit ku baax a ngi nii sëñ Mahmoudan ñaari wàllam maamam yépp seex la loolu mënoon na ko incarné waaye gis nga al majd bil jidd laa bi jëdd al majd
bil jiddi laa bi majj tedd nga du diwee sama maam de jëfa koy maye ku la mën a jur nga yaafus nit ñi terrasse romb la ndax da nga dëkk ci koñ ne diwoo ma jur la tax waa koñ bi terrasse danoo liggéey am ko noonu la mel xër wu jëm ci yàlla moom ku doy loo watab sa maam te yéegoo doo dem al majju bil jiddi laa bi jaddi yow nag bi nga ñëwee fii ci Touba wonoo kenn ne sama maam nangam da ngaa yor jikko ju baax rek wala yar ak lewet ak liggéey Sëñ Touba léegi-léegi nit laa jox kii kum doon ñu ne satut bi kii kum doon ñu ne kii kay nii la mën a mel kon jikko nga wone nit ñi ci moom laa gis nit ku dul mer sëñ Mahmoudan du mer te sëñ Bay Jaxate nee na murit dëgg bul mer te bul jàpp mer mer ak jàpp mer day alak am murit loo wax rek mu ree nu ngoo liggéeyal Sëriñ Tuba ndaw ñi bëgg ko te wonewul boppam bëgg ñëpp jàmm man nag dañoo am ay relation yu beru sama xarit la dinaa yàgg ak moom ci téléphone bu ma bëggee ku baax la te man laa reetaan lool te baax lii nga def tey yow da nga baax rek waaye man yow weesu nañu yooyu mën a yow waaye nag ku ne na nga mel fay na ko xam nga ne sa bis bi yombul xalifa général des mourides yónnee fi xalifa général Baye Fall yónnee fi sa way jur bu baax wi di Sëriñ Xaadim toog te Sëriñ Xaadim mi léegi la gaa yi ngemee nii mu toog ci tànt rek gaa ñuy waxtaan waaye bu njëkk kuy tappale ngemee woo toog ci wetam di wax maa ngi ko njëkk a seetloo ca kër Sëriñ Cheikh Sa Dieye Mbay ca Mboro sëñ bàcc sëñ Xaadim Lo berkoom mu baax mii nga xam ne tey jii moo nu meññil sëñ Mahmoudan mii nga xam ne yar ak teggin rek la wone kenn yebul yoon jaaree ko ci moom xanaa man bu ma seeree ci moom dana am ñoo xam ne dëgg la moom xanaa xelum kenn du xalaat ma ngir loolu dañ jox soo ay moom xanaa de su xalaat xanaa kenn du ne da koy defal promotion ndax am na ko ba noppi mais nag am naa laabir gu toll ni ku baax ma wax ko ku baax ma tudd ko kon ku baax la wax ko wàññiwul dara maa ngi leen di gërëm bu baax di jégglu taalibe yépp man moom yàlla xam na ne benn noonu rek la am ci àdduna mooy ku sajj xif Sëñ Tuubaa waaye keneen ku mën a doon ba nga jàpp ne man am nañ lu séq maa ngi yow neex nga ma yow tuddal sëñ bi rek neex ma jàngal xasida rek neex ma bëggal sëñ bi rek neex ma yi ci des moom amul problème moo tax te man du ma stressé fi ne man xaw ma ku ma mere xaw ma ku ma bañ sëñ Mahmoudan mi am na lu mu ci xam ñi ma àndal xam na musuma déglu ci sama nopp baatu nit ku may waxu safaan fa suba ko yéene fi ne bi ñii di coow seen coow yi ma dem tukki ñibbi si dama leen non bu leen ma woon ay vidéo parce que bëgguma bañ kenn non sawa yooyu du ma ko seetaan fii moom daam rek waaw kenn mënumaa déglu loolu ma stressé moo tax awma lu ma naqari daal fi ne ma bëggee nelaw damay nelaw ma waree dem parce que kenn du gis nga nit du la xañ jàmm ba noppi di am jàmm loolu lay bañ dama tax ba fas yéene bañ a dugg dara ci déglu dara parce que adduna bi amul solo te mën ngaa bañ nit te bañ nit baaxul wala nga jàppe nit loo dégg ci moom te fekk nekkul ca moom kon nag defar gi jërëjëf jazakallah kon man ëmbal naa ñëpp aw yiw koo xam ne jàpp nga ne def naa loolu naqari maa ngi lay sarxu nga baal ma ngir yàlla daa mën a tooñ rek lay def koo xam ne jàpp nga ne yaa ma tooñ moom baal naa la waaye koo xam ne maa la tooñ moom nanga ma baal on est ensemble noo bokk Sëñ Tuubaa boo ëllëgee ne bokk na ca pénc ma du nu ay ennemi fi mu toll nii tey kenn ku ne ci noonu fi ne bu ñu jógoon taxaw ku ne am nga am xasida goo man wala bayit woo man mu sa morom mënu fi ne ñun ñëpp ñooy daje door a mat fi ne man nga fi ne sama murit bee Baay Faal bee nga gis ne tey jii njëkk ba xanaa mi léegi ñokket jëm na ñokket na addee Cheikh Rafal léegi sëñ bi da koy atte ci ku solu baylaata ko xaftaan wala ku sol lee nit ma lébi ne fait pas le moyen nit mën naa sol garam bu baax xaftaan bu jekk ba noppi soxor iñaan dib saay te ndaw ñi xoolal niñ bëgg Sëñ Tuubaa da ngay gis ku dóor leeration solu jiinam wala ti sa dem ñëw ciy jàng buy ñibbi dañ koy yóbbu ndax bëgg Sëñ Tuubaa damaa am addiye ju may sàkku na ngir yàlla ku ma ci mën a jox fii te Sëñ Tuubaa tax ma door a wax fi mu jëm sëñ Mahmadan
njëkk ci dañ ma ko dajale noonu maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Fall ku ci joxe dara yàlla na say mbir jag ba faw ci àdduna ji nu nekk ak àlaxira jigéen ñeena am ñu ma laajal addi yi jëndil ma ko ak sa jërëjëf nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn gis nga loolu kon jeex na bu leen déglu lenn bu leen geesu bu leen taxaw waaw sëñ Mahmadan addi joxal ma ko sëñ Xaadim noo ko siyaaree ñun mbokki taalibe yi fi nekk yëpp ñun murid yi fi nekk ñoo la ko siyaaree sëñ Xaadim Lo ñun murid yi noo la siyaaree addi yi noo ko siyaaree nag kenn ku ne war naa ñëw siyaare si noo la ko siyaaree sa fas ci nag sa gudd fan ak sa wér waaye nga fasal taalibe yi nag ñoom it xéewal yu baawaan ak wér ak gën a bëgg Sëriñ Tuubaa kon sëñ Moustapha nga baal ma ci kàddu yooyu jottali ma ko sëñ Dalmee rek man ma mën a kafe